mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon léegi rek ñoo ngi nii jàkkaarloog Sidi Birahim Mbacke moom Serigne Aliou moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ginnaaw bi ñu jógee ci magam ju sell ja Serigne Cheikh Aliou kenn ku ne xam na ne ñu ngi ci màggal gi Serigne bi màggal gi lañ doon laaj ak solo si ak li waral bis bi moom lañ Serigne Fallou ni nañ ñëw fii ci yow nga wax ñu ko comme nam la ko waxee woon rek bisimilah bala sa kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Maodo noonu nga ko waxee bis bi de day bis boo xam ne nii bisu Seexul Xadiim la waaye nag suñu boroom dogal na mu séddee ko Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye tam mu nekk màggal goo xam ne Tuubaa gépp la waaye rawatina fii ci Daarul Xuddus te li doon bëgg-bëgg ak sëriñ bi mooy bu ko sunu borom ñëwee ak coobareem mu ñëw ci dëkkam bu sell bi loolu amee nag taawam ba Cheikh Mouhamadul Moustapha jëlee ko njaareem andi ko Touba taxawul ko njabootam gi taxawul ko dëkkam bi waaye taxawul ko jumaa ji mu battale ko ci battale bu bëree bëri Cheikh Mouhamadul Moustapha taxaw ci loolu ba loolu am loolu bokk na ci liy waral bis bi mu xamaloon ni ko saa bu dellu see nag ma dajaleel mbooloo mu def ko bi fi jógee tam mu bàyyi fi taawam ba Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mu taxaw ci moom taxawaay bu rafet ba ci Serigne Mbacké Madina ba ci Serigne Mahmoudane ba ci Serigne Ali mi nga xam ne mooy borom pàkk bi mu jaar ci moom ba ci Serigne Khadim ba ci Serigne Ahmadou Mokhtar mi tey barab bi nag doon ci barabu Serigne bi nekk ci kilifteefu Serigne Cheikh moom Serigne Ali mi nga xam ne moom nga wax ni fa ngeen jóge léegi muy kenn doon jàmbaar doon ku bëgg Cheikh Mouhamadul Moustapha mu nga wax ni fa ngeen jóge kon daanaka man amatuma woon kàddu di waxaat ndax fa ngeen jóge waaye ñun dañ ko nekkal fii te moom mu doon koo xam ne nii kenn ko ne xam ne sama diggante ak moom muy xool Sëriñ Aliou ci ñoom waaye ñun itam ñuy xool Sëriñ Aliou ci moom tam matti ko sëkk di taxawaay bu rafet ñu ñëw nag di feddliwaat suñu kóllëre ci ak sëñ Fallou moomu ak mboolem yéen ñi nga xam ne yéen fi ñëw tey bis bi daal di ñaan suñu borom di ci borom moom diggee woon yàlla nañ ci jot dañ fekkewaat ko at yu bëree te am mu ñëw rek dàqal ñu at yi ñu weesu ñu sant mbooloo mi yëpp nag kàddu yi daal fekk na amaatoo beneen laaj daal sëñ Maodo kon fekk nañ ci ñëwati. jërëjëf Serigne Birahim Mbacke moom Serigne Aliou kenn ku ne xam na ne kàddu yi am na solo te it matale na kon dañ lay ñaanal suñu borom yàggale fi loolu te nga wér te nga ñaanal Serigne Fallou bu baax a baax ci site bi nga xamante ni day liggéey boo xamante ni ñoo ko ànd ak moom nga ñaanal ñu ci yokk bu baax a baax ci barkeb Cheikh Mouhamadou Moustapha sama jërë ngeen jëf Mbacke.